bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. ñu àndaat ak yéen ci téere bii di almuqaddima aljazariya. darsub tay bi nag muy bunt bii di baabul laamaat wa axkaamin mutafarriqa. bunt bi dañ ciy jàngale lii di laamaat, maanaam laam yi ak ay àtte yoo xam ni yu tàqalikoo la, maanaam kenn du leen tënk ci benn bunt. wa faximi laama min ismillahi an fatxin aw dammin ka abdullahi. mu ne wa faximi laama na nga tafxim laam min ismillahi ci turu yàlla, baat bii di allah, laam gi ci nekk na nga ko tafxim kañ an fatxin su fekkee ni dafa topp ci fataa, maanaam fataa da koo jiitu, aw dammin wala mu topp ci damm, ka abdullahi ni ki abdullah. joxe na benn misaal bi mooy misaal boo xam ni ismullah mooy lafzul jalaala, damm da koo jiitu mooy abdullahi, kon laam gi danga koy tafxim noonu nga ko jàng, danga naan abdullahi. wa innahu lamma qaama abdullahi, abdullahi waaw danga koy tafxim. su fekkoon fataa da koo jiitu, misaal mooy lu mel ne sa yuutiina allahu, allah waaw. tafxim mooy da nga yëkkati rek saw làmmiñ ca biir a biir nga yëkkati ko mu jëm kaw, noonu muy tëjoo noonu, loolu mooy tafxim. su fekkee ni nag tarqiq la mooy danga koy wàcce, kon su ko fataa jiitoo mooy lu mel ne sa yuutiina allahu, allahu. su fekkee nag kasara da ko jiitu moo ci des, boobu nag kon moom la ñuy tarqiq, mooy lu mel ne billaahi, laa. xam nga loo ak laa bokkul, loo ak laa gisoo, bii dañ koo tafxim, bii nag dañ koo tarqiq. bismillaahi, wala lu mel ne qulillahumma, loolu tamit ci la bokk, qulillahumma. mu jàll ni wa faxim na nga tafxim xarfa listiclaa yi, da nga koy xaddam, da nga naan wa faxim na nga tafxim xarfa listiclaa yi, xaraful isticlaa, xarf boo xam ne ci xuruf isticlaa yi la bokk, na nga ko tafxim. xuruf isticlaa mooy yan, jàngoon nañ ko, mooy juróom-ñaari xarf la: xussa, dagtin, qid, xaa ak saad ak taa ak gayin ak taa, waaw. xussa, dagtin, qid, waaw. xaa ak saad ak daad ak gayin ak taa ak qaaf ak daa, yooyu mooy xuruful isticlaa. nee na nga leen tafxim, waaw, ndax dafa am ak yëkkatiku ci nekk ak fees goo xam ne gémmiñ gi noonu lay feese, loolu la ñuy tuddee tafxim. wax su saa na nga jagleel nag li tubaaqa itbaaq, waaw. wax su saa na nga jagleel li tubaaqa itbaaq aqwa mu gën a dëgër, maanaam xuruf isticlaa yooyu dafa amaan ñeent yoo xam ni dañoo am sifa bi ñuy wax itbaaq, waaw. te itbaaq moo ëpp doole isticlaa, waaw. defe naa danga ko seetlu. yooyu mooy waxoon na ko wa saadu daadun taau daau mutbaqa, saad ak daa ak taa ak zaa, yooyu mooy ñeenti xaraf yooyu la ñu génn ci xuruf isticlaa ñu doonaat xuruful itbaaq, maanaam xuruf isticlaa juróom-ñaar yooyu da nga ciy génnewaat ñeent ñu doon xuruful itbaaq. mu ni nag yooyu na gën a itbaaq bi na gën a feeñ, ndax moom moo gën a dëgër, moo tax mu ni wax su saa na nga jégle li itbaaq aqwa mu gën a dëgër, mu ëpp, ndax itbaaq moo ëpp foofu ci xaraf yooyu. mu joxe ci ñaari misaal, dafa joxe misaalu xarfu isticlaa benn, joxe misaalu itbaaq benn. qaala boobu moo am isticlaa bi, al asa soot gi moo am, moom day am isticlaa ba pare amaale itbaaq, waaye nag bu dee xaaf moom amul itbaaq, isticlaa rek la am. kon nii nga ko jànge, da nga naan qaala, qaala, waaw, loolu mooy isticlaa bi. bee nag day am isticlaa ba pare amaale itbaaq, mooy al asa, waaw. noonu muy yëkkati ko ak gémmiñ gi ni muy tëjoo def benn bolog nii, loolu la ñuy tudd itbaaq bi, al asa, waaw. waaw, moom làmmiñ ñu day yëkkati ko dem ci kaw, muy tafxim gi, muy isticlaa bi. su ko defee nag ni gémmiñ gi yëpp di tëjoo ak ŋaam yi fees dell, nag loolu la ñuy tuddee itbaaq bi. ñeenti xarfi ñoo ko am: al asaad, so ak do ak to ak zo. gisoo moom ñu ngi leen jànge bokkut ak ni ngay jànge xo wala ni ngay jànge xo, donte yee am nañ isticlaa waaye amuñu itbaaq. benn bu nekk joxe na misaal, kon moo tax ma ni qaala ak al asa, al asa. mu ni wa bayyin na nga feeñal al itbaaqa sifatu itbaaq bi
min axattu ci baat bii di axattu ma basatta ak baat bii di basatta. nee na baat bii di axattu boo ko xoolee bu baax dafa am diggante too ak taa. waaw te ñoom ñaar ñoo bokk maxaraj waaye bokkuñu ay sifa. bu njëkk bi moom mooy taa gi dafa am sifatul itbaax mu ni nag nanga ko feeñal donte taa bi ñaari taa yi dañ leen idxaam maanaam taa bu njëkk bi dañ koy dugal ci bu ñaareel bi waaye nag nanga ci desal sifa bi sifatul itbaax bi. defe naa danga ko comprendre kon nii nga ko jàng danga naan axattu axattu. waaw danga koy idxaam dangay idxaam taa bi ci taa bi waaye nag itbaax ba du deñaale ba nga xam ni taa tombe bi rek ngay dégg. terewul boo ko jàngee ki lay dégg dana xam ne jàngaale nga too gi waaw sifa bi des na fi kon da ngay wax axawtu noonu la ba tey la im basawta waaw basawta waaw lu xaw a sew la ndax siin gi moom bokkul ci xaruf isti'laa yi dafa war a infitaax taa gi nag moom sifaam day ñëw itbaax bi day ñëw taa gi ci topp tamit amul itbaax kon daal ñaari sifa yoo xam ni dañoo war a ubbeeku ñoo séq boo xam ni dañ ko war a itbaax mooy basawta waaw moo tax mu ni kon na nga leeral itbaax bi nekk ci taagaw ko wal xulfu wuute gi nag bi nax lukkum waqa wal xulfu wuute gi waqa tàbbi na bi nax lukkum ci baat bii di nax lukkum maanaam nax lukkum boo gisee noonu ñu ko defee noonu lañ ko war a defee maanaam da ngay jël qaaf gi nga idxaam ko ci kaaf gi. léegi nag li mu ni am na wuute mu ni gan wuute moo ci am mooy ndax da nga koy idgham kaamil wala ndax da ngay desal isti'la bi nekk ci xaaf gi ba tey ndax xaaf gi daal ku lay dégg dana xam ne xaaf gi des na fi. mu ni nag loolu am na wuute waaye li gën a wéru mooy te borom téere bii ko wax sax ci beneen téere leeral na fi li gën a wéru mooy da ngay yóbbu da nga koy idgham kaamilan maanaam xaaf gi moom dara du ci des nii nga ko jànge da nga naan alam lukkum nee na boobu moom lañ sukkandikoo moom la daani wax moom la ibnu jazari wax. waaw beneen bi ci des mooy alam naxluqkum nga bu ko defee ngay dégg xaaf gi déedéet nee na nag bi gën a wér mooy nga def ko idgham kaamil maa nga jël xaaf gi idgham ko ci kaaf gi ba mu jeex tàkk ba doo ci dégg dara ngay wax alam naxluqkum kon bokkut ak ñaaree nga xam dañu la nanga fa bàyyi sifatul itbaaq bi. waaw defe naa loolu leer na bu dee bii moom dafa am wuute waaye nag biñ gën a sukkandikoo mooy da nga koy def idgham kaamilan bañ fee desal sifatu xaaf. mu ni waxris na nga xër ala sukuuni ci sukoon gi fii jaal naa ci baat bii di jaal naa an'amta ak almaghdubi ak maghdubi ma dalal naa maanaam sukoon yi nekk ci baat yooyu na nga ci def attention bu baax a baax fexe bañ feeñ ndax dañoo dend ak laam te noonu ak laam boo moytuwul rek sukkoon gi du feeñ mën nga ko idgham te loolu lay bañ moo tax mu ni baat bi da nga naan jaal naa àll gi na feeñ bu baax sukkoon gi jaal naa. bu dee an'amta naka noonu day bañ nga wax anamta gisoo an'amta muy ñaari taxaw ñaari sukkoon boog ci biir an'amta. almaghdubi noonu almaghdubi waaw day bañ nga wax almaghdubi ghayril maghdubi ghayril maghdubi waaw ba tey dalal naa gisoo ñaari laam la ak nun te ñoom ñëpp dañoo jege ay maxraj kon na sukkun bi feeñ dalal naa ba tey mu ni wa xallisun fitaaxa maxduran asa xawfa ishtibaahihi bi maxduran asa mu ni wax xalli si na nga setal na nga feeñal bu baax a baax infitaaxa sifa bii di sifatul infitaax mooy safaanub itbaaq moo xam loo xam day tëju infitaax mooy luy ubbeeku kon ñoom itbaaq mooy saadu daadu taau zaau seen safaan mooy bépp xaraf boo xam ne bokku ci yooyu rek moom infitaax la am lu mel ne daal ak siin xam nga daal dafa bokk ak zoo maxraj waaye nag dañ ay safaan lañ kii infitaax la kii itbaaq la waaw bu dee asa siin ak sood ñoo bokk maxraj waaye nag dañoo wuute ay sifa ndax kii da infitaax la kii itbaaq la
kon mahzuran mu ni bu ko jànge bële bu ko def mahzuran kenn ku nekk na nga ko jox lam moom ba boo ko jàngee nga xam ne benn bu nekk ni nga ko war a jàng ko jànge mahzura zu daal mi ngi génn ci catu làmmiñ ak cati bëñi kaw yi ci suuf mahzura asa waaw asallahu waaw ay yaafu anhum asa mu ne nag xaw fa shibaax yi nga bañ ko ngir ragal a nuróole ko mahzuran waaw kon na nga bàyyi xel ne ñee sifatul infitaax lañ am waaye amuñu sifatul itbaax yi nga xam ne ñaari yu mujj yi moom lañ am mahzura ak asa waaw bokkuñu sax lu ñuy firi waaw mahzura ak asa waaw bi woola dafa am sifatul itbaax bi sood la dafa am sifatul itbaax kon ñoom ñaar bu leen boole ndax bokkuñu kenn ku nekk dafa am ab sifa boo xam moom la jagoo te sifa yi mooy tax nga mën a xàmmee xaraf boo ci jàng ñu ma xam ni baat sàngam nga jàng ndax boo fekkee fu ñu jàngee asa nga jàngee ko aso bii firi mooy na xam nga boobaa du sotti waaw foo fekkee fu ñu jàngee mahzuran nga jàngee ko baat bii di mahzura muy lu ñu tere su boobaa tamit xam nga du sotti ndax maanaa bi day yàqu kon loolu mooy njariñu sifa yi ak yu mel noonu mu ni waraaci na nga sóoraale na nga sàmmonteeg shiddatan sifatu sidda mooy lu dëgër waxoon nañ sidda mooy sawtu bi bu ñëwee ba ci maxraj bi taxaw gi mu fi taxaw am doole gi mu fi am doole ba nga xam ni sawtu bi du continuer ak moom waaw waxoon nañ ajit shadiduha lafzu ajit qatin bakat yooyu mooy ay xarafu sidda yi mooy alif jiim daal ak qoof ak to ak baa ak kaaf ak taa yooyu dañoo dëgër ni ngi leen jànge iq ik yaa ngi gis gisoo niñ dëgëre seen maxraj loolu moo tax ñu tudde leen shadid nee na nag na nga ko sóoraale nag bu baax a baax na nga ko sàmmonte ci kaaf wabi taa ak ci taa ndax ñoom ñaar ci lañ bokk ajit xatin bakat mu joxe ci misaal mu ni ka shir kiikum xam nga kaaf dafa dëgër maxraj bi ci bopp moo dëgër kiikum wa tata waffa ta maanaam danga ciy taxaw tudd ko téye ko doo ko jàll waaw tata waffa wala lu mel ne fitna mooy lu mel ne fitna wattaqu fitna mu ne nga bàyyi xel si dëgg nga xam ne moo nekk ci xarfu boobu di taa wala kaaf rawatina su fekkee ni dañoo dend comme niñ dend noonu ka shirkikum ak tatawaffa alladina tatawaffahumul malaikatu nga bàyyi xel ni maxraj bi daal day dëgër lool xaraf yooyu soo leen di wax mooy xurufu shidda mu teg ci ni wa awwalay mithlin wa jinsin insakan adghim ka qur rabbi wa balla wa abin mu ni wa awwalay ñaar yi nga xam ne ñoo njëkk ñaar yan mithlin ci mithlin lu mu jul mooy mutamaasilayni wa jinsin ak mutajaanisayni insakan ndeem dafa sukkoon adghim nanga ko idgham maam foofu dafay wax li ñuy wax mutamaasilayni ak mutajaanisayni mu ni su fekkee ni seen njalbeen dafa sukkoon nang leen idgham mutamaasilayni jàngoon nañ ko te téere bee di tuxfa mooy ñaari xaraf yoo xam ne dañoo bokk lépp mooy lu mel ne taa ak taa wala baa ak baa wala faa ak faa fala yusrif fil qatli gis nga faa ak faa la waaw bu njëkk bi dafa sukkoon danga koy idgham ci bi ci des waaw wa qad daxalu daal ak daal bu njëkk bi dafa sukkoon moo tax mu ne wa awwala misin insakan ndeem dafa sukkoon mooy bu njëkk bi adghim nanga ko idgham kon da ngay wax wa qad daxalu bu mujj bi ngay jàng danga koy sadda jàng ko bu njëkk moom kenn du ko maas ndax dañuy wane ni bu njëkk bi dañ ko dugal ci bu ñaari ndax ñaari xaraf yi ñoo bokk loolu mooy mislayni joxe na ci sax misaal jinsin nag mooy ñaari xaraf yoo xam ne ñoo bokk maxraj waaye bokkuñu sifa moom tamit joxe na ci misaal da ci mooy lu mel ne laam ak raa wala lu mel ne daal ak dha ñoom ñaari ñoo bokk maxraj waaw waaye bokkuñu sifa comme lu mel ne id zalamu diggante daal la ak dha ñoo bokk maxraj waaye bokkuñu sifa loolu lépp benn bu ci nekk sax joxe na ci misaal moo tax mu ni wa awwalay mislin wa jinsin maanaam ñaar yi nga xam ne ñoo njëkk ci mislayni ak mutajaanisayni comme ñoon ñu ko misaale
in sakan dem dafa sukkoon adghim nanga ko idgham comme ñooñu ñu ko waxe waaw mu ni ka qur rabbi bu mujj bi mujj wax moom la njëkk a joxe misaala mooy jinsin qur rabbi mi ngi doon ci diggante laam ak raa ñoom ñaar ñoo bokk maxraj waaye nag bokkuñu sifa kon mutajaanisayni lañ comme bu njëkk bi nag idgham kii na sukkoon na da nga koy idgham au lieu nga naan qul rabbi da nga naan qur rabbi ndax lim la waxoon am na mutajaanisayni lañ bu njëkk bi sukkoon kon idghamal qur rabbi lu mel ne barraana ñooyam kalla barraana doo wax bal raana waaw doo wax bal raana comme bu njëkk bi sukkoon na rek idgham ko ci bu ñaareel bi ndax mutajaanisayni lañ bu dee mutamaasilayni boobu moom moo gën a yomb ndax ñaari xarf yu bokk lañ moom da nga koy idgham ci bu yomb waaw danga naan bal laa kallaa bal laa ndax yomb na laam ak laam moom da nga leen idgham bu njëkk bi sukkoon na da nga leen idgham kallaa bal laa yaxaafoona bal laa wala lu mel ne wa qad daxalu wala falaa yusrif fil qatli bari na ci alxuraan yu mel noonu yi nga xam ni kii bi ñoo bokk ñoo kii mutamaasilayni lan bu njëkk ba sukkoon ni rek idgham ko loolu la ñuy tudde idgham saxiir jàngoon nañ ko ci téere bee di tuhfatul atfal lim ci teg mooy wa abin mooy lan mooy wa azhir na nga feeñal lan ngay feeñal wa abin fii yawmi mooy baat bii di fii yawmin kaana miqdaaruhu xam nga foofu boo gisee fii ak yawmin fii yaa la jeexe yawmin yaa la tàmbalee muy ñaari yaayu sës moo tax nag mu ni la foofu bu fa idgham de abin azhir mooy izhaaral foofu izhaar moo fa war a am ndax lu tax mooy yaagu njëkk gi pour xëcc la yaa maddiye nag soo ko idghamee day deñ te kon su boobaa maanaa bi sax day yàqu xam nga fii baatu boppam la suñu too ko naan fii yawmin su boobaa da nga yàq moo tax mu ni la wa abin foofu nag kenn du fa izhaar mooy bu fekkee ni xaraf bu njëkk bi xarfu madd la kenn dootu idgham sukkoon la waaye nag xarfu madd la kon kenn dootu idgham maa qaalu ak lu mel ne qaalu wahum joxe na ñaari misaal qaalu wahum ba tey boobu mooy misaal waaw gi xam nga qaalu wahum ñaari waaw la waaye nag am na alif gu dox seen ginnaaw moo lay xamal ni waaw gu njëkk gi pour xëcc la lim la bëgg a wax rek mooy su fekkee ne waaw gu njëkk gi pour xëcc la kon idgham dootut am izhaar moo fay am kon da nga naan qaalu wahum fiiha yaxtasimun qaalu wahum dootoo sañ idgham mukk da ngay izhaar rek ba tey itam izhaaral ci baat bi ma lay wax qul naam waxoon na ko ca beneen téere ba qul naam waaw ca beneen bunt qul naam day bañ nga wax qul naam déedéet laam gi na feeñ waaw donte mute jaani say ni lan waaye nag sañëw faa idgham da ngay feeñ rek foofu da nga naan qul naam ba tey izhaaral ci baat bii di sabbihhu foofu tamit dafa am ñaari xaraf yoo xam ñaari yëpp xaraful xalqi lañ mooy xaa ak ha kii mi ngi dem aqsal xalq kii mi ngi nekk wasatul xalq kenn ku nekk na nga ko jox lu moom génn ko fa mu war a génn bu leen boole ñoom ñaar bu leen jàngi xaa bu leen jàngi ha kenn ku nekk na nga ko jàngi lim doon sabbihhu fasabbihhu laa tuzigh qulubana waaw foofu tamit diggante ghayin la ak qaaf ñoom ñaar xaw nañoo jege maxraj tuuti ndax da nga naan ghayin moom mi ngi nekk ci aqsal xalq te xaaf tamit moom ci aqsal lisaan lay génn mais aqsal lisaan fa mu nekk dafa xaw a jege adnal xalq boobu kon nga bàyyi leen xel bu ko jàng ghayin ñoom ñaar bu leen jàngi qaaf ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk jàngi ko lim doon laa tuzigh qulubana laa tuzigh arqu kenn ku nekk lim moom laa tuzigh qulubana faltaqamahul xuutu waaw foofu tamit na laam gi leer taa gi leer xaaf gi leer faltaqamahul xuutu waaw day bañ nga wax fattaqa di jël laam gi di ko idgham ci taa gi ndax ñoom ñaar sorewuñ maxraj waaye nag foofu nee na yim la wax yi yëpp izhar moo fi war lu dul yim la wax ci ginnaaw daal mooy wa awwalay mislin wa jinsin in sakan adghim yooyu moom na nga ko idgham mooy mislayni ak mutamaasilayn ak mutajaanisiin bu fekkee bu njëkk ba daa sukkoon idgham leen waaye nag su fekkee yi mu la mujj wax moom izhar rek moo fi am kon buntu boobu foofu la yem waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.